wax sax jaar-jaari Seydina Limaamu alayhi salaam te ñu ànd ak gën di mbindeef mooy li nga doon wax démb nañu xoolaat suñu bopp nañu révisé waat suñu bopp nañu moytu naxu bàyyi ngi suñu biir wallahi lazi la ilaha illa huwa man damay dafa xam mu duggee dafa ma dugal ci xaal boo xam ne bëgguma fa dugg mais li may wax lu ma xam la lu may wax nii lu ma xam la parce que nit ku nekk war nga ragal sa tëraayu bàmmeel bàyyi ngi dugg ci biir jàkk yi am na wax yoo xam ne bàyyi ngi dugg ci biir jàkk yi billahi lazi la ilaha illa huwa am na ñu ko xam bu baax bi waxuñu pour wane benn cër mais lu ñuy wax nii lu ñu xam la mu ngi ñu nemmeeku dañ defaraat suñu comportement bàyyi ngistal yi bàyyi laay ko bañ ngistal la te laay ni bari léegi dañoo ngistalu defatuñu te yàlla tax lu bari mën nañ ko see wax nag mais dañuy bañ topp suñu xaal bu mu dugal ñu loo xam ne xëy na bëgguñu ko woon wax mais nañu defaraat ñun ñëpp suñu comportement na ku nekk critiquer boppam bu fekkee bëgg nga àgg ci bàyyi laay saaliman zafiran boo bëggee àgg ci bàyyi laay janoog moom mucc am ndam yàlla xam na ne am na noo war a mel du bopp bu sax ci nit rek bët yooyu war naa janoog seen aliment janoog bàyyi laay yombul damay nekk ci histoire bu gàtt fi suñu benn maam bu jigéen bu ñu may Pa Mandione bu daayira bi mère boobu da daan fanaani naafila guddi di jaamu yàlla borom këram génn àddina amaatu fi borom kër ba ñu ne nañu xool kuñ ko dénk si lañ ko dénk suñu kilifa daayira bi mais biñ ko dénkee ba pare mère bi moom boobu naax na yëgu ko sax ñun ñi demoon takki sëy bi ba ñu ñëwee ku ci nekk ci ñun daf ñoo kott nii téye ñu moom mère bi te yëgul ne dañ ko doon may jëkkër mu ngi naan la jaaraa boot laay gis naa jëf ji di jooy mais ku ko xamal loolu moom parce que ruuwam yëg na ni moom buñ ko mayul jëkkër bu demee dina am problème mu janoog bàyyi laay donte mu ngi sellal mais kon est-ce que janoog bàyyi laay yomb na def lu la neex dund dee gisee bàyyi laay non ñun xamuñu ko ñu gëm xamuñu ki ñu àndal ni ñuy dundee nii ñun laayeen yi non segg baa ngi fii nañu gëm ne ñoo ngi dañuy segg kuréel gi li yamiza allahu alxabisa min at-tayyib wa yaj'al al-xabisa ba'dahu ala ba'din fa yarkumuhu fi jahannam ulaika humul xaasiruun ci suuratu Anfaal yàlla mu ne damay segg ñu baax ñi ci biir ñu bon ñi ba ñu baax ñi doy ma kuréel man ñooñu la bàyyi yàlla di tànn ñu boole leen ak Seydina Limaamu les problème bi mooy laajal sa bopp est-ce que man pare naa pour bokk ci kuréel boobu bokk na ci li la ciy boole bañ a lekk lu teeye di wala taakulu illa tayyiban googu bàyyi lay doon wax bu fekkee yow alal boo jot lekk dégg nga loo jot ci lu safaanu naan loo jot ci lu bon sol jigéen ju la daganul laa tarkabu ila tayyiban yi tayyibul yëpp yaa ngi ci loolu mooy dem ba maanaam dem ba génnee la ci kuréelu bàyyi laay te doo ko yëg mooy li ma doon wax keroog tuur nekk ci laayeen gi yombal mais nekk laayeen moo jafeñ tey ngistalu bi dafa bari trop ku nekkaa ngi bëgg a dem ci télé te loo si jublu yàlla xam na sa yéene wane sa bopp yaa ngi dégg li xale di wax buzz yàlla xam na li la tax a jóg yow dégg nga wax ji ku nekk di xëccoo wane xam-xam di wane dayoo boo xam ne yow si sa bopp sax xam nga ne yow meloo noonu kon yaa ngi tricher yaa ngi nax sa bopp yàlla bëggul ko nax boppam yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun nee na am na ñoo xam ne ñoo ngi jéem a nax yàlla di jéem a nax way gëm ñi nee nañu xam ne naxuñu ku dul seen bopp te yëguñu ko nañ jéem a modeste jéem a baax sang bi dafa suufee woon daawul toog sax ci seize bàyyi laay alayhi salaam ku bëtam teguwul ci àllaaxira doo ko mën a gis mën nga janoog moom sax te doo xam ne mooy waa ji koo xam ne boo ko fekk du toog ci seize tànku neen lay def toog ci suuf daawul toog ci basang tëdd ci suuf mais xamal ki nga gëm kooku mooy kat waaye dafa am anam woo koy xoolee nag pour mën ko gis moom waaw pour mën a gis ne xam ne kii may seet nag dëgg-dëgg moo ngi nii tëdd ci suuf si benn waaye da ko mës a fekk ndinga la waa ju jàngale gu gëstu di wër Maadiyul Muntazar ba taseeg bàyyi laay ndinga la fii mu nuyu ko ma ne ko man de dama doon laaj Maadiyul Muntazar Seydina Limaamu muñ ne ko ba Maadiyu mi ngay laaj xam nga ko ca waxee nam gu neex nga moo ngi tëddoon ci suuf nag waa ju jug ne ko Maadiyu de xaw ma ko bu baax de waaye am na nu ma ko njorta sang bi ne ko noo ko njortaa mu ne ko de kilifa daal xam naa ne lay doon waaw yor fasam wu mag mu jëmmaal ko ci jëmm kilifa ba mu waxee ba noppi bàyyi lay muñ nekk noonu nga xamee Maadiyu mu ne ko waaw mu ne ko man de li ma yaakaar ci Maadiyu de Maadiyu sàmm la te sàmm de gaw ma ne tal na yenn sañ-sañ yi waaw loolu la ko bàyyi lay wax sàmm mu nga sàmm bu nekk ci biir xar yi di sàmm yaa ngi dégg sañca ba kàddaaram doo ko gis moo tax bàyyi lay boo ko seet ay yëre yu modeste la daan sol simploon oyofoon te lu yàlla bind moo ci gën alayhi salaatu wasalaam ñuy jéggulu nag ci
waxtaan bi ni mu xawee dérouté nii mais jàjjara boo xam ne suñu bopp lañ ko njëkkee mooy bu ñu amul ixlaas ci suñu diine ji dañuy mujjee perte ma borom seede na ko dinañ sonnawandoo way sonnoo ba pare wëlbati koo ñàkkandoog way ñàkk yi yàlla dafa valoriser yonentam gii nii fi mu ko teg dafa rëy lool bu demee ba ci sóotu yaasin yàlla naan yaa xasratan alal ibaad ku ko xam ci baatu arab mooy jaamukatu yàlla yaa dem ba naan jaamukatu yàlla yi perte nañu ñu ne lu tax jaamukatu yàlla di perte mu ne maa yaatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'un yonente moo leen daan dikkal ñu koy mokkee di ko ñaawal jàppewuñu ko ku am solo ba loolu faf alag leen ah Seydi loolu aaya bu ko gën a dëppoog bàyyi lay amut ah yàlla bu noonu yaa xasratan alal naas yi ñu wax mais alal ibaad la wax waaw mooy ñu nekk fii fees jàkk yi ba pare yonente bi yàlla feeñ ci seen wet ñu weddi ko góor gi yaxyal yi moo fent bayit yi ma lay bëgg a wax nii ci xaarif waylun li munkarihi loolu xaarif ko sax fent ko mu ngi ci biir diwaan bi nag wa sabba daawatuhu maa faasa yasuddu anil amri wal kalimi mu ne waylun toskare ak mbugal li munkarihi ñeel na képp kuy weddi woote bi yemuloo ci wa sabba daawatuhu di ko ŋàññ di ko fësal mais mu wëlbati ko ne maa faasa du texe nag yasuddu laayeen bi ne ci diine ji gongee ko anil amri wala si ndigali wal kalimi ak wax yi mu ne même ki ne ci kuréel bi sax moom bàyyi fi waxu sàng bi sax nee na muccam taxawagul waaye yu ànd ak koo xam ne yow mi ànd ak moom sax am na nooy dundee sa mucc taxawagul massa kon ki ko weddi wax yi ak sikkar yi ñu fi def yëpp jotaay bi day fasu léegi mu jeex tuuti ay minutes rek ñu tas ko gis nga jotaay bi bu fasoo wax yeeg kàddu yëpp fu mu jëm ci sunu borom la jëm mu visité ko bu gisee ne sikkar ci yàlla rek a tax mu accordé bu gisee ne wax bi tiitaru la ak ngistalu ak bëgg a wan nit ñi fii laa toll yàlla day jëlaat bagage yi wax bi yëpp rejeté ko sànniwaat la ko ñu bari loolu lañ xamul tey jii waaw toog si géew yi nee naa leen wax ak nit ñi lu si jar nga yuuxu ba àdduna yëpp dina dégg keroog maa ngi wax sama benn mbokk ma ne ko wax ak nit ñi jox leen message lu jaral mel ni kuy théâtre fàttali nit ñi yàlla dafa jar di tourner di wane pour lan fu ne nga tourner sa dara pour lan fàttali nit ñi yàlla dem sa yoon jarul yenn yi bu ñu waxul dëggu yàlla gii ba faatu ñun sax bu ëllëgee dinañ am problème lu inna allazina kafaru min bani israil ala lisaani daawuda wa isa bini maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu la yatanahawna an munkar faaluhu la bisama kaanu yafaluun suñu borom nee na dinaa rëbb waa banu israil ci jaaree ko ci làmminu yonte yàlla daawud ak yonte yàlla isa mu ne lu tax mu ne ñoom ay may côté yàlla dafa nekk ci seen biir ñu mën a jalgati nekk ci seen biir te ñoom duñu tere lu bon waaw kon nag gis nga gars yi bu ñu noppee ci lii am nii yàlla xam na ni ñu noppi sax dinañ duggaale ci sànj bi jamono yonent yàlla lóot ba yàlla di tukkal àddina bi Seydina Jibril dafa ñëw bay tukkal àddina ba fa mu sampalaat fi mu gis fa benn waay buy dugg xal ba boo xam ne mu ngi fàttu rek mu ne suñu borom bëgg naa tukkal dëkk bi waaye dama fekk benn waay boo xam ne ku sell la mu ngi jàmmu yàlla suñu borom ne ko tàmbalil ma ci waajooju parce que bi dëkk bi yëngatoo génnul benn yoon ne leen déedéet mu ne ma njëkkeel ma ci waajooju ñu naan day sellal waaw pour wane suñu borom moom bu meree moom du négocier du xool kenn ñëpp lay bombardé waaw wa taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xassa yàlla nee na maytu leen sama mer ndax bu ma meree du ma yemati si ñu tooñ ñi fa nekkoon ña tooñ ak ñu tooñu ñëpp laa ciy boole kon nañ def très attention suñu borom mu ngi ñuy seetaan di ñu superviser ñun rek lay xool nii fa mu nekk nii ñëpp la sëpp di ñu seetaan nii bés nag bu ko meram animé loolu ku ne war nga ko ragal te buy ñëw danger bi ñun ñëpp koy yëgandoo kon nag lu may dolli ñaan man sama bopp ak képp ku fi nekk xam naa ne mu ngi si gars yi lépp lu ngeen amoon ful la ci diine ji yokk leen ko fit gu ngeen amoon yokk leen ko te xam ne yàlla mooy fay nit yorul fay sanga bi mu ni wa kayfa tadarrauna naka ngeen di toroxloo waaye gis nga maa ngi woon sànq ci Bam Seydi ngeen baal ma affaire bi animé ma ba andi ma foofu Baye Mamour nee na keroog bi ñu ko génnee ci ron gi nee na keroog fa ma xam laa daan taxaw di ko jiite mu ne ma dem fekk Maam Seydi taxaw fa mu ne ma xam ni mbir am na kii maa ko daan jiite ñetti at tey mu dem taxaw fa ma doon taxaw mais Baye Mamour ne li ma yéem keroog dafa jug gestu ne ma li xaamal nee na ma li xam ba àggal nee na mu kabar ba ca dënn ba kon loolu firnde la ci mu ne Maam Seydi ba mu ne allahu nee na ba juróom-ñaari asamaan moo ngi séen malaaka yi
di aw maam Seydi naan allahu ba juróom-ñaari asamaan nee na bi maam Seydi kàbbaree keroog ñu wàccee loxo yi ni akbar nee na mu ànd ak moom jiite ko ba ñu sëlmalee weer bi ma la waxoon moo dugg ci Baye Mamour fa la jaaree bopp bi noox Seydi histoire yi dafa jar di nettali Baye Mamour fa la jóge bopp bi dafa nooxoon nekkuloon comme suñu bopp yi bopp bi dafa pëtëxoon taaju nii comme weer bu ñu taaj Baye Mamour bu daan fekk maam Seydi toog ni day ñëw di ko siyaare am ñuy wër ci ginnaaw di ko seetaan diina ji nañ leen nettali histoire yi fi nekk ñun lii yëpp defuñu ko lu dul jaamoo ko yàlla ndax mën suñu wax sax mën na bañ a àgg mën nañ pare ci histoire yi dem fuy faatu mais léegi ngistal dafa bari da ngay gis koo xam ne day wane li xam-xam lu mu xamut te lépp bëgg a wane wu moo ko ci dugal te loolu yëpp dafay feeñ ci balance su yàlla ga ban nit moo la war a jaral tey ngay ngistalu yaa ngi def wala ngay def ngir ñoom te yaa ngi léegi nga wéet ak sa borom si sa bàmmeel nañ leen fexe dëggu daraja yi ñu wàññi ko fii amul daraja kër gi kër taalibe la maam Seydi fu mu nekk taalibe ku fay sàkku daraja foofu kër gu maam Seydi nekk taalibe kan moo fa war a wut ab daraja foofu daraja amu fii wallaahi daraja yaa ngi fa suñu borom sa xadara Seydina fa la daraja yi nekk bari na ku ñu tuutal fii kenn joxu ko benn cër te xadara bu wàccuwaay ba mu am sa Seydina Limaamu alayhi salaam yàlla ëppale na ko jaam yi laay moom kon mbir mi sellal la jaamu noot sa bakken tënku ci la bàyyi lay jox ba fekki Limaamu alayhi salaam amul leneen nag waaw mbubbam dara ji yëpp affaire u iblis la rek mu ni wa kayfa tarka'uuna naka ngeen di rukoowee wa kayfa tasjudu naka ngeen di sujootee wa kayfa tarfa'uuna naka ngeen di yëkkatikoo mina rukoo ci rukoo yi wa kayfa taquduuna naka ngeen di toogee wa kayfa taqra'uuna naka ngeen di jàngee wa kayfa tusrixuuna naka ngeen di yéwénalee umuura salaati mbiru julli kullihaa lépp wa kayfa tusallimuuna ak naka ngeen di sëlmalee wa kayfa tazkuruuna allah ak naka ngeen di tuddee yàlla wa kayfa tusalluuna ala nabi naka ngeen di jullee ci yonent bi wallahi azim gis nga bàyyi lay dafa bëgg ko julli ci moom bee xoolal gis nga bàyyi lay yenn saa yi ci jaww ji lay dox nii ma wax leen ko parce que tam àll bu mu duggee damay wax lu ma xam ci bàyyi lay ci jaww ji lay dox moom Seydina Limaamu nii boo déggee libaas nag naan bàyyi lay woote na wàcc na moom jotal mi ne fi jaww mu tiim leen tiim googu ci jaww ji lay dox nii ci kaw air bi lay dox di superviser laay ba day ñëw si jàkk ji dox si kaw air bi mais gis nga bu ñu jullee ci yoon bi day dugg ci jàkk ji ndax bàyyi la moo tax ne mu bëggi allahumma salli ala sallim billahi allazi la ilaha illa huwa bu ñu ne allahumma salli bàyyi laay day dugg ci biir jàkka ji wàcc pour fekkee salaatu ala nabi lii moom man maa leen ko wax ci bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam ne wax ji mu ne wa kayfa tazkuruna allah naka ngeen di tuddee yàlla wa kayfa tusalluna ala nabi kon kii ku bëgg ko jël ci yonent bi wa kayfa tad'una rabbakum naka ngeen di ñaanee seen borom wa kayfa tatarxamuna ilayhi naka ngeen di yërëmtaloo wa kayfa tantaziruna du'a naka ngeen di muñandikoo ñaan yi wax la moo xam leen ne am na jima alxayri mbooleem yiw yi kullihi lépp fii salaat yi mu ngi ci julli foofu laay taxaw bugguma guddal maa ngi jéggulu nag ci waxin bi lu ci dëng ngeen xam ne jàmm bu doy di moo doon wax waaye li yéene ba moom mooy rek bëgg ñun ñëpp ñu bañ a nax suñu bopp bañ a woote woo lu nu amul loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay nit def hypocrite li nga wax ji da ngay woote woo ne am nga xam-xamu sàngam te xam nga sa bopp nañu ragal yàlla di bañ a woote woo lu nekkul ci ñun loolu day alak nit yàlla ku mu mën a doon ci ñun mën nga laa alak li kulli insaanin maskanan fil janna wa maskanan fi naar yonent bi nee na ku yàlla bind wutal na la këru ajjana këru safara mais yàlla est-ce que ku mu wutal këru safara mooy est-ce que kon mën nga faa dem koo mën a doon mën ngaa dugg safara mu ne nag boo góorgóorloo nga dooleel sa këru ajjana dinaa la dugal ajjana mais du tax ma toj sa këru safara waa ñi dem safara ñoo koy doon jëlaale këru ña waroon dem safara te dem ajjana ñi nga xam ne nag ñoo sàggan ba dem safara seen këru ajjana tam kenn du ko toj ñi dem ajjana ñooy jël seen kër jëlaalu këru ña naroon dem ajjana te dem safara moo tax yàlla ne ulaayka humul waarisuuna lazina yarisuuna al firdawsi nañ leen jël xam-xam bi jaamoo ko yàllaa ngi gis ñii ngi salu ci diine ji li may wax lu ma xam la ñoo xam ne dañuy wane xam-xam bu nekkul ci ñoom dañuy bëgg sax gis tey ko mel ni Baye Diop dem teel ñu bëgg a wane ne ñoo ko ëpp xam-xam te jànguñu xamuñu dara lañ xamul te ñoo ngi koy wax ci seen wax di ko fësal ku nekk bëgg a wane le moi